أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki daara Serigne Moussa Ka ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi di leen balu ak di leen jéggalu di santaat sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonenteem alayhi salatu wasalaam di delloo njukkal asseexul xaddim tey ñaanalaat asseexu muhammadunil muntaqa sunu borom tabaraka wa taala dolli ko yàgg te dolli ko wér ci siyaare waa daara ji ak ñooñ daara ji di jiital ci nuyoo bi siyaare bi sëriñ Mahamadul Amin Diop mi ma fekk ci bunt bi darsu bi am na solo lool mooy burdu bi ak jàngat mii nga indi ci wolofalu soxna jaariyatullaahi Mariama Buso yal na yàlla defal nu ci dégg ak topp ci barkeb sëñ Tuubaa noonu leen siyaare sëriñ Abdul Ahad Ka ci taxawaay bi pas-pas bi di siyaare sëriñ Abdullahi Diop Bisri sëriñ Basiru Touré sunu bàyyi sëriñ Bay Gay Sill ñoom ñëpp noonu la leen siyaare ñi nga xam jamono bu nekk ñu ngi rotal seen jàngat yu am solo ci biir daara ji noonu lay siyaare sëriñ Bay Tambédou sëriñ Babacar Cissé sëriñ Basiru Lo sëriñ Moustapha Seck Werakaan ak ku seen numéro nekk ci biir daara ji rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. kon ku nekk xam na ne ñu ngi waajal bis bi ci sunu kanam muy bis bu tedd di bisu jàmbaar di bisu kenn ci taalibe Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mooy bisu sëriñ Moussa Ka sëriñ Moussa Ka damay wax ni ku nekk ameel nga ko njukkal ku nekk ameel nga ko ak fàttaliku te ameel ko ak ñaan taxawaayam ci lislaam damay wax ni budul ku nag moom conférence yi seen làmmiñ dana damm lu bari ci mboor moo ko denc ba jamono bi ñu mën cee jot man koo nettali ba yem ak ña ko fekk woon ci xam Sëñ Moussa Ka moomu ñu war a dellu si tey waxtaan lenn ci jaar-jaaram tey ka waxtaanu tey ñu jooyal ko jëme ko ci am njàngam ndax waxoon naa ki ko jàngal mooy way juróom sëriñ Ousmane Ka almashhur bi sëriñ Muudu Ngañ Awaka way juróom woowu di sëriñ Ousmane Ka ku bareb xam-xam la di jaamukatu bi yàlla xam-xamam bokk na ci li ko fesal ñu bari ci réew mi ñu di leen tudd ñu ay boroomi xam-xam way juróom wi moo leen jàngal niki Seex Seydil Haaji Malik Si bu Tiwaawoon way juru sëñ Moussa Ka mi moo ko jàngal niki sëriñ Abdullahi Siise bu jaamal sëriñ Ousmane Ka moo ko jàngal sëriñ Alaaji Daraame bu Ndaraame ba ci sëriñ Omar Yaasin Dem ñii ñu xam ne ci réew mi boo demee ci wolofal bi sëñ Moussa bind jooyal ko ci wajur wa fa may wax naa ma dellu ñaan ci sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma te may ma taar ba man sama baay moo raw kudul Seex Bàmba ci jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga wax ne jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawol ak mën mii moo jàngaloon Alaaji Abdu Siise ma dëkk jaamal moo rawoon ci soosi bisub keroog la fekk Mamor Anta dëkku Pataar di jàng foofee sant foofee la jànge xam-xam foroxu ba woo fu wi gànnaar ñu naa ko xunxun kon Alaaji Abdoulaye Siise sëriñ Ousmane Ka moo ko jàngal way jur sëriñ Moussa mu ne ma dellu wax la sama baay ñim jàngal nga xam ne mooy fóore ju réy ju àggal
moo jàngaloon Alaaji Malik Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wérd ne moo ko jàngal ba ci baabu tarxiim ci ibnu Malik dal di dem fuutani xiim. Seex Sidi Alaaji Malik Si wayjur sëñ Moussa moo ko jàngal alxuraan jàngal ko it xam-xam ba mu àgg ci téere bu mag boobu ñuy wax alfiyatu ibnu Malik muy téere bu gànjaru kalaam naa lafsun mufidun kastaxim wasmun wa harfun wahidun kalim yaakaar naa noonu la bay di tëggoo waahidahu kalimatun wal xawlu xam wa kalimatun biha kalaamun xad ya noonu la koy toppee bi taa faxalte wa atat oyofalin ci ibnu Malik. nee na kon moo ko jàngal téere boobu ñuy wax ibnu Malik moo ko jàngal ba ci baabu tarxiim. waaw téere la bopp ki bëgg xam dara ci grammaire dana jàng téere boobu muy alfiyatu ibnu Malik moo ko jàngal ba ci baabu tarxiim. tarxiim manasif axiral munada kaya soha fi man daha sohada bunt boobu la si dal fay bàyyi ko dem Fuuta. sëñ Moussa Ka ne lii Seex Sidi Hadji Malick Si moo koo wax ndax boobu ne dafa demoon Tiwaawan ci yónnente goo ko Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan yónni woon Tiwaawan ba mu àggee Seex Sidi Hadji Malick Si nettali ko lii ba jox ko fa am neexal ba mooy nee na jox na ko mbubb jox na ko fa ab xaalis jox ko fa fas woowu ab jeeñ la ne ko jox ko sa baay. sëñ Moussa Ka nee na booba it taalif naa fa ab téere bopp arab laa ko taalif ba ma ko taalifee Seex Sidi Hadji Malick Si da jël téere bi jox ko ku ñuy wax Ibrahima Gueye di doom ci ku ñuy wax Baye Gueye nee na mu koy jàng waa daara jépp di yéemu ci moom loolu sëñ Moussa Ka moo ko nettali ndax dafa wax ne billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm ca mooma at laa masa dem Tiwaawan Seex mu dundu mbee ma ci yónni baawoon bisub keroog laa ko wayoon xasiida xarab la woon mu yéem ko lool farida mu jox ko Ibrahima Gueye moom Baye Gueye mu di ko jàng gaa yi yéemu naa cey li sayidil xujaaji mat xun di wolof mooy bopp woy wa mat na téeméer ak lëf bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la ni ma yuttaale ko sa baay ku feeñ la. yëmul ci ñooñu dong mu ne ma dellu wax la sama baay kum jàngal nga dellu xam ni duma lim ñim jàngal kon bari nan moo jàngaloon sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi Seex Ahmadu Dem moo am ndam ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam kookaa di Aminatu Ka moroomam. sëriñ Mamar Yaasin Dem mii bi ko waajur sëñ Moussa jàngalee ba mu wat doon boroom xam-xam dafa yëkkati doomam ju ñuy wax soxna Aminatu Ka jox ko am naa moom ay njaboot am naa moom ku ñuy wax soxna Astu Dem am na it doom ji ñuy wax soxna Yaasin Dem ak soxna Safi Dem ak ku ñuy wax Rahmatu Dem sëriñ Aliyu Dem teg ca ku ñuy wax sëriñ Cheikh Dem ñooy sëñ Moussa tudd na leen ci way wi ndax nee na mooy ndey Astu Dem limal Yaasin Dem ak Safi Dem Rahmatu Dem ba xëy na dem Aliyu Dem teg ca rakkam ja Seex Dem ñii la amoon yal nañu laq ay ndam. wax ne moo jàngaloon alaaji bopp ndaraame moo dëkk ahlullaahi kookaay waane moo jàngal ñii ma la tuddal ñëpp ci alaaji daraame mi sax ne bi koy jur sëñ Moussa jàngale ba noppi biñ loona ko ab téere mooy téere bi ma tudd léegi muy ibnu Malik Xaalib ibnu Muhammadu huwa ibnu Malik ahmadu rabillahi xayra malik musala ala nabil Mustafa wa ali mustakmilin surafa téere bu neexoon ndeysaan bindal na ko binduloo ko it Tuhfatul Hukkaam sëñ Moussa nee na téere boobu mujjoon na ci loxoom waaye dafa mujj denc ko ci gaalam dem njaareem ñëw fekk téere ba maxe kon lii dana tegtal ne way juru sëñ Moussa boroom xam-xam loon moom moo jàngal sëriñ Moussa Ka bokk na ci it moom sëñ Moussa Ka ci ay tawaalifam mooy lu aju ci wàllum mbindam keroog junjoon nañ ci lenn ci tàmbalukaay am mbindam ak mbindam ni mu ko jooyle jëme ko ci lislaam bu ma nee lislaam as-Sayxul Xadiim laa ci jiital ndax dafa bàyyiwul dara wet gu ci nekk sëñ Moussa bind na andil nu ci
waaye Sëñ Tuubaa préparé ko mu bokk ci ñi nga xam ne fu ñu taxaw àddu wax ñëpp bàyyi ko xel ndax nee na Bàmbaa ma def may xaadimul xaddiimi mooy xaadimul rasuul bil xaddiimi ni ko bind gaynde bind muus mu naa ñeew Muusaa di muus Bàmbaa di gaynde ndaw coow yëmu ci waaye ay waxam am tegtalu ay waxam am dalil bu dëgër bopp jamono bu nekk ci la koy wéer nga xam ni lu mu la wax doonu lu nit mën a dajji doonu lu nit mën a critiquer ci genn anam ndax nee na lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala hadis wala ci daam laa ko jële ndax nee na lépp lu ma la man di wax maa ngi ko jukkee ci tiirab yàlla bii di alxuraan loolu day feeñ ci ay waxam boo demee ci wasif ni soin bi bind naa la ataamuroona naasa bil birri la wax kuy digle war naa njëkk boppam soo ko wax dangay gis ne muy delloo ci alxuraan wala ngay gis fi mu naan la yàlla wax ci alxuraan ñoo koy wax ba naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono jàngal isaala xool li si na amano bu ñu demee Touba niroog waa Touba te bu ñu demee ci réew noonu Kooba xanaa yëgoo ci alxuraan la yàlla wax inna sayaatiina la yooxoona ilaa nga xam ne bu waxee dalay delloo ci alxuraan ci saasi lim la wax it ni la wala addis wala lépp lu ma la wax ci addis yonent sallallahu alayhi wa sallam laa ko jëlee boo demee ci téere ba tey aussi ne soan boobu it am na fi mu wax ne soo ko gëmul yëral soloy Buxaari yi kon de nga gis hadisu kay muxtaar yi xoolal nim la delloo foofu ci anam gu gàtt wala it lu ma la wax ci daam laa ko jële wala muy wax ju mu nangoo ci Seexul Xaddim Séex Ahmadu Bamba mën naa ne téeram yëpp génnul lii mel ni danga ko laaj na ko waaw Cheikh Moussa bu fekkee lii nga wax jëlewoo ko ci alxuraan jugewul ci hadiis yonante bi alayhi salaatu wasalaam jugewul ci waxi Seexul Xaddim Séex Ahmadu Bamba kon feneen foo mën a jële mu ni bu dul alxuraan di hadiis di Seexul Xaddim ci ñaar ñii muy Cheikh Mbacké Bousso ak Cheikh Abdourahman Lo muy sëñ Ndaam Abdourahman Lo ndax nee na kët li tax may jële ci ñoom ñaar ñooñu Cheikh Mbacké Bousso moom da koy bindaati ni mu ko bind woon mahal ayaati ndax sëñ Mbacké Bousso waxam da koy toxale sëñ Tuubaa te ni ko sëñ Tuubaa bindi mu jële ko sëñ Tuubaa noonu la koy bindee du ci yokk du ko wàññi dal dina Cheikh Abdourahman Lo da koy waxtaane ni ko Bamba waxee woon mooy waane bu fekkee sëñ daam moom ni ko sëñ Tuubaa waxee ni ko sëñ Tuubaa nettale noonu la ko sëñ daam di nettale waat moo tax ma ne sëñ Moussa waxam amul luñ ci mën a daj mu sóobu ci yoon nag tagg gaa yu baax yëpp nag ndax xamle na sabab bi tax ñu war a tagg gaa yu baax yi ndax waxtaane njàmbaaru nit dana yokk pas-pasu njàmbaaru ñi koy bàyyi xel te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen bu dul ku nag ñiy bind ngir yi raaf na waaye nag bu dul ku nag ñiy tari xam-xam daay na bu dul ku nag ñiy bind ngir yi raaf na waaye bu dul ku nag ñiy tari xam-xam daay na nga xool bëy ju yi jamono ji damay wax ni toll nañ ci jamono joo xamante ne xam-xam mi ngi tàmbalee tumburanki doonte tiire yaa ngi fi xam-xam baa ngi fi waaye mi ngi tàmbalee tumburanki mi ngi tàmbalee manki ndax gaa yi jiitu li ñu peegoon ci xam-xam mokkal ko boo déggee imaamu Shaafi yi waxam jooju mu naan waaye foo wax de tàmbalee boo demee ci diwaan imaamu Shaafi bi di nga ko fekk xilmi mahi haysuma yammamtu yanfahu nii xal bi wiha un lahu la batnu sunduuxi in kuntu fil bayti kaana al xilmu fiihi mahi aw kuntu fi suuxi kaana al xilmu fi suuxi beneen boroom xam-xam nee na fal xilmu maa subita fil xawaatiri wala sama audian fi dafatiri xam-xam mooy li nit ki mokkal ba mu nekk ci dëndëm ba foo jàllar bi ko bu nee la bismillah nga mën a addu waaye bu nee la bismillah bala ngaa mën a addu faaw nga dugg ci biir gaal gi génne ay kiit yu nu bind ay téere génn soog a mën a jàkkaarloo ngoom wax sëñ Moussa nee na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na kon dal di ne budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñu yewu abadan ba xëyi buur budul ko nag gaa yi yeete di waare jamono bu nekk kon ñëpp a yandoor nelaw ba yandoor moo tax li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm-gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir riir waaye bu dee fon yeete boo yeetee rek kooku dana yeew ba dootul yandoor
amaana kuy nelaw nelaw la ngir réer waaye bu defoon yett dootul yàndoon. bokk na ci it moom sëñ Moussa Ka ci ay tawaalifam mooy lu aju ci wàllum mbindam. keroog junjoon nañ ci lenn ci tàmbalukaay am mbindam ak mbindam ni mu ko jooyle jëme ko ci lislaam. bu ma nee lislaam as-Sayxul Xaddiim laa ci jiital ndax dafa bàyyiwul dara wet gu ci nekk sëñ Moussa bind na andil nu ci waaye sëñ Tuubaa préparé ko mu bokk ci ñi nga xam ne fu ñu taxaw àddu wax ñépp bàyyi ko xel ndax nee na Bàmbaa ma def may xaadimul xaddiimi mooy xaadimul rasuul bil xaddiimi ni ko bind gaynde bind muus mu naa ñeew Moussa di muus Bamba di gaynde ndaw coow yëmu ci waaye ay waxam am tegtalu ay waxam am dalil bu dëgër bopp jamono bu nekk ci la koy wéer nga xam ni lu mu la wax doonu lu nit mën a dajji doonu lu nit mën a critiquer ci genn anam ndax nee na lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale wala hadis wala ci daam laa ko jële ndax nee na lépp lu ma la man di wax maa ngi ko jukkee ci tiirab yàlla bii di alxuraan loolu day feeñ ci ay waxam boo demee ci wasit niswaan bi bin naa la ataamuroona naasa bil birri la wax kuy digle war naa njëkk boppam soog a wax dangay gis ne muy delloo ci alxuraan wala nga gis fi mu naan la yàlla wax ci alxuraan ñoo koy wax ba naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono jàngal isaala xool la si na amano bu ñu demee Touba niroog waa Touba te bu ñu demee ci réew noonu Kooba xanaa yëgoo ci alxuraan la yàlla wax inna sayaatiina la yooxuna ilaax nga xam ne bu waxee dalay delloo ci alxuraan ci saasi lim la wax it ni la wala addis wala lépp lu ma la wax ci addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ko jëlee boo demee ci tiir ba tey aussi nesaan boobu it am na fi mu wax ne soo ko gëmul yëral soloy Buxaari yi kon de nga gis hadiisu kay muxtaar yi xoolal ni mu la delloo foofu ci anam gu gàtt wala it lu ma la wax ci daam laa ko jële wala muy wax ju mu nangoo ci Seexul Xaddim Séex Ahmadu Bamba mën naa ne téeram yëpp génnul lii mel ni danga koo laaj ne ko waaw Cheikh Moussa bu fekkee lii nga wax jëlewoo ko ci alxuraan jugewul ci hadiis yonante bi alayhi salaatu wasalaam jugewul ci waxi Seexul Xaddim Séex Ahmadu Bamba kon feneen foo mën a jële mu ne bu dul alxuraan di hadiis di Seexul Xaddim ci ñaar ñii muy Cheikh Mbacke Bousso ak Cheikh Abdourahman Lo muy sëñ Ndaam Abdourahman Lo ndax nee na kët li tax may jële ci ñoom ñaar ñooñu Cheikh Mbacke Bousso moom da koy bindaati ni mu ko bind woon mahal ayaati ndax sëñ Mbacke Bousso waxam da koy toxale Sëñ Tuubaa te ni ko Sëñ Tuubaa bindi mu jële ko Sëñ Tuubaa noonu la koy bindee du ci yokk du ko wàññi dal di ne Cheikh Abdourahman Lo da koy waxtaane ni ko Bamba waxee woon mooy wane bu fekkee Sëñ Daam moom ni ko Sëñ Tuubaa waxee ni ko Sëñ Tuubaa nettale noonu la ko Sëñ Daam di nettale waat moo tax ma ne sëñ Moussa waxam amul luñ ci mën a dajj mu sóobu ci yoon nag tagg gaa yu baax yëpp nag ndax xamle na sabab bi tax ñu war a tagg gaa yu baax yi ndax waxtaane njàmbaaru nit dana yokk pas-pasu njàmbaaru ñi koy bàyyi xel te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen bu dul ku nag ñiy bind ngir yi raaf na waaye nag bu dul ku nag ñiy tari xam-xam daay na bu dul ku nag ñiy bind ngir yi raaf na waaye bu dul ku nag ñiy tari xam-xam daay na nga xool bëy ju yi jamono ji damay wax ni toll nañ ci jamono joo xamante ne xam-xam mi ngi tàmbalee tumburanki donte tiire yaa ngi fi xam-xam baa ngi fi waaye mi ngi tàmbalee tumburanki mi ngi tàmbalee manki ndax gaa yi jiitu li ñu peegoon ci xam-xam mokkal ko boo déggee imaamu Shaafi yi waxam jooju mu naan waaye foo wax de tàmbalee boo demee ci diwaan imaamu Shaafi bi di nga ko fekk xilmi mahi haysuma yammamtu yanfahu nii xal bi wiha un lahu la batnu sunduuxi in kuntu fil bayti kaana al xilmu fiihi mahi aw kuntu fi suuxi kaana al xilmu fi suuxi beneen boroom xam-xam nee na fal xilmu maa subita fil xawaatiri wala sama audience fi dafatiri
xam-xam mooy li nit ki mokkal ba mu nekk ci dëndam ba foo jàllar bi ko bu nee la bismillah nga mën a addu waaye bu nee la bismillah bala ngaa mën a addu faaw nga dugg ci biir gaal gi génne ay kayit yu nu bind ay téere génn soog a mën a jàkkaarloo ngoom wax. sëñ Moussa nee na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na kon daal di ne budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñu yewu abadan ba xëyi buur budul ko nag gaa yi yeete di waare jamono bu nekk kon ñëpp a yandoor nelaw ba yandoor moo tax li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu dee fon yeete boo yeetee rek kooku dana yeewu ba dootul yandoor amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu dee fon yeete dootul yandoor kon loolu aslëf la ñu andi woon ko ci Sëriñ Moussa waaye nag way da ci gënoon a fës waaye ku taroon ak jaamu yàlla la ci dañuy wax ni ku taroon la jëmee it ci kuy mooy yàlla dawul maslaak moom ci dara ndax bëgg gim bëgg yàlla ak xam gim xam ak maandu tem suñu borom tabaaraka wa taala la ko sax def mu siiwee woon ci tagg a Seexul Xaddim si Amadu Bamba doon soldaar bopp kenn du ko ñaaj attaqué yoon wi wala nga attaqué l'islam ba ni mu ñëwee Touba ci ndigalal a Seex Mahamadunil Fadal dañuy wax ne ginnaaw bi liggéey jumaa ji matee sët la ko Sëñ Fallu digal mu ñëw Touba mu sancal ko këram googu ci 28 mooy këram googu jàmbaar ji nekk Sëriñ Abdul Ahad Ka di sëtub Sëñ Moussa Ka yàlla na suñu borom taxaw ay mbiram ci barkeb Sëñ Tuubaa ci yàggal ko nee ni njëkk loolu Sëñ Moussa daana ñëw Touba lu bari daana fi ñëw lu bari waaye bu masaa ñëw mi ngi daan dal ci kër Sëriñ Ibrahima Mbacke moom a Cheikhul Khadim amoon nag relation mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp noonu la ko amee woon it diine lislaam jëpp muy yeneen tarixa yi boo xoolee digganteem ak sëñ Modou Moustapha diggante bu rattax bu yaatu ndax sëñ Modou Moustapha dañuy wax ni bu daan génn ci tournéem yooyu muy def da daan yóbbaale sëñ Moussa bu daan génn di ko yóbbaale nga xam ni nee ñu lettre bu mu ko bindoon ne ko yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin xam ne buñ masaa ànd si Modou Moustapha kuréel bi koy topp ñenn ñi di ko jàngal buñ masaa costé ci barab bu jàngkat yee jàng bay di woon a jàng sëñ Moussa leeral ko sëñ Moussa Ka leeral ko ne wala falam bii mu defoon ci sëñ Modou Moustapha hal fil wara man shakka anna al Mustafa warisal xadima wilaayatan doom moo di bàyyi bay du mu wax mu leeral ba ni mu ëgsee ci bayit wi loolu sëñ Abdulaay Ka nettali na ko boo demee ci wolofal bi nga xam ni sëñ Mahamadul Kabir Ka moo ko bind jëme ko sëñ Moussa Kay nettali na ci lii may wax kon sëñ Modou Moustapha daana ànd ak moom ci barab yu bari noonu ngay xoolee digganteem ak Cheikh Mahamadunil Fadal umpul kenn noonu la ko amee woon ak ñeneen ba ci sëñ Mor Mbay Siise mu njëriñ ndax boo demee ci wolofalam boobu mu naan sëriñ ma Mor Mbay Siise may na ma lal may ma mbubb ak tubay saraw sama xol ak bay dem ca toftal sëriñ Fallu moomu andi Touba boo demee ci wolofal njort naa ni mi ngi ci dikku Cheikh Omar Fouti yaakaar naa di nga ko fekk boo xoolee it ci yeneen tarixa yi ni ki Alaaji Ibrahima Ñas muy Baay Ñas gis nga xës dëggu gànjar gu sëñ Moussa Ka way jëme ci moom yaa ahla tiijaani daw leen toppi barhama mbaa léegi ngeen mel ni bir siisan wa balhama daan xool di seen kursi yu mbaati aras bir siisa daan xool di janloog yàlla ahwaama te bañ amul ab sëriñ saytaane rikki na leen saytaane rikki na imaanan wa ihsaana kamasalil kalbi day yalkat la téere ba wax ausu billahi kuy diingat li barhama mu ni
yéen mboolem tiijaane daw leen ngeen toppi barham muy Baye Niass wala lu ko mooy rek ngeen féetéerlu mel ne biir siis wala balham ñoom ñaar yàlla na yàlla musalu ci seeni mbir. boo demee ci tiira Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa mi ngi fay tudd seeni mbir fi mu wax naa xasbuka mastahara fi nusuusi min sanihi mahal fata bir siisi wasahnu balhama lasi tabahara hilman kafa sajran liman tadabbara sëñ Moussa Kër boo demee ci wala fal wasit ni son bi mi ngi naan jigéen a tax bir siisi tabbinaari te xam ne daana dem aras di waare te xam ne daana dem fanaani diiwaan xaalim la woon mujj na alku yalwaan wax na jigéen a tax balxaama xal ku bay bëw kamasalil kalbi la yàlla wax xaw moom lay wax naa kon fii kamasalil kalbi day yalkat la tiire ba wax a'uuzu billahi kuy dingat li baraxaama xës da gu gudd la wax na ko ci biir wax ju doy waar wax ju yéeme wax na ko ci àgg na sax banaa ko taalif na téere yuy weexal yoonu tarbiya ak tariqatul Mustafa Muxtaar Barhama taalif na téere yu jommal ñun sarixatu jommal ñun xaqiqatu jommal mbokki Barhama wax na ba ca biir naa ko yaaraw xasaali yu fii sirrin wajat walihi fala yu baara bi Ibrahima Barhama wax na it ni ko moo raw Junayd yu fii hilmi tasawufi raw nuhmaanu fil fardi wal hadisi Barhama moo raw Sanusi fi tawhidi maa la ko wax moo raw Suyuti fi tafsiri Barhama loolu wax na ko jëme ko ci Seex al Islaam Alaaji Ibrahima Ñas des na it yu bari yoo xamante ni moom la ca toftal nga xool ni moom it noonu mu wooye jëme ci Baye Ñas noonu la wooye jëme ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy doy na sëkk li ma la ci nettali léegi ca ma woye doon ko téere ba Cheikh Sidi Hadji Malick Sy neexal bu dun boobu mu tuddoon léegi ci ginnaaw waaye boo demee ci beneen téere it fa may wax ni ngir Maodo moo di Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo looy wérd ngir Mati Mbàkke mooy sëtub maam Maharam mooy ndeyu Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam Bamba nga yor xaqiqatul munawwara Maodo nga yor sarihatul mutahara Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya Maodo nga yor wérdu wa booleeg chartiya man njàmme miy waay may ki leen fi nekkal te def sëtub maam Maharam buy dekkal ngir Astu Mbàkke miy sëtub maam Maharam mooy ndey Xafsa yaayam njàmme lii ko am maam Maharam sunu maam ju baax ja wàcc na sëtami yàlla nañu dugal ca àjjana lii it ay way la yu mu way jëmee ko ci Cheikh Sidi Hadji Malick ak yeneen yooyu sëñ Moussa way na ko jëmee ko ci kilifa yu bari ñooñu bokk na ci yoon kon nga xam ne sëñ Moussa lislaam jëpp ko ameel njukkal lislaam jëpp ko ameel jërëjëf kon noonu la nekkee woon ca gàttal ba ne sunu borom tabaraka wa taala def mu laxas wuy ji yàlla mu laxas wuy ji a cheikhul xadim Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul rasul ci dëkk bu tedd bi ci këram gi ci 28 waxtu bisub ajjuma la sëñ Moussa Ka dellu ci sunu borom tabaraka wa taala tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru sawaal muy weeru korite 1385 ci gàddaay gi bu dee ci atum tubaab mi sëñ Moussa mi ngi wàcc ab liggéey la 4 février de 1866 nga xam ne keroog dañuy wax ne sëñ Fall wax na ci wax ju rëy nañu ko gunge na ñëpp waaj bu ñu noppee ñu dem gunge ko jébbali ko boromam garante ca lu rëy jiital rakkam ju baax ja ilimaanu ilimaani Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mu taxaw jullee ko ñu denc ko fii ci armeelu njëkk yi yàlla na suñu borom tabaraka wa taala dolle ko tur ay leer yàlla na suñu borom dolle ko tur yërmande yàlla na suñu borom dolle ko tur sutura ca tur ko njaboot gi fi bàyyi ñépp ci barke bi Sëñ Tuubaa yàlla na suñu borom taas nu ci barkeem yàlla na suñu borom jéggal nu ci njëggalam ga ca taxawuñu ca taxawaayam ba yàlla na suñu borom xiirtal nu ca mbaaxam ga ci barke a Seexul Xaddiim di ñaanalaat xalifam bii fi nekk sëriñ Alaaji Moodu Ka xalifab sëriñ Moussa Ka yàlla na fi yàgg lool di ñaanal njabootu sëriñ Moussa Ka gépp
di ci jiital sëriñ Abdoulahat Ka moom sëñ Mahamadul Kabir ko mu yàgg fi ak njabatuk sëñ Moussa di leen wax ne bis bi ñu ngi koy bàyyi xel te di ko waajal ajjuma ak jàmm incha allah yàlla na suñu borom yóbbu nu ci ak jàmm ci barkeb sëñ Tuubaa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin barkeb Cheikh Moussa Ka. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Modou Gueye ñu ngi lay nuyu di la siyaare di rafetlu bind bi nga indi ci daara ji. laata loolu nag ñu ngi nuyu sëñ Mahamadou Lamine Diop moom it ci bindu tayam bi moom ñaari bind la indi tey ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te faj soxlaam yëpp maanaam aajo yi. di nuyu sëñ Abdoulaat Ka di nuyu sëñ Abdoulaat Saaw sëñ Abdoulaye Diop bi si ñoom ak sëñ Bay Gay Sil maam daal ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu mboolem koo xam ne sëñ Seexuna Lo sëriñ Basiiru Lo mboolem ñi nga xam ne ñu ngi àddu ci biir daara ji di joxe ay bind baa ñu joxe seeni xalaat rawat na sama sëriñu maam boobu sëriñ maam Balla. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Modou Gueye ñu ngi lay nuyu di la siyaare di rafetlu bind bi nga indi ci daara ji. laata loolu nag ñu ngi nuyu sëñ Mahamadou Lamine Diop moom it ci bindu tayam bi moom ñaari bind la indi tey ñoo ngi ko ciy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te faj soxlaam yëpp maanaam aajo yi. di nuyu sëñ Abdoulaat Ka di nuyu sëñ Abdoulaat Saaw sëñ Abdoulaye Diop bi si ñoom ak sëñ Bay Gay Sil maam daal ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu mboolem koo xam ne sëñ Seexuna Lo sëriñ Basiiru Lo mboolem ñi nga xam ne ñu ngi àddu ci biir daara ji di joxe ay bind baa ñu joxe seeni xalaat rawat na sama sëriñu maam boobu sëriñ maam Balla. waaw sëñ Modou Gueye xanaa ñun de ginnaaw buñ la santee ba pare gërëm la dañuy wax rek ni sëñ Moussa moom bu fekkoon dañuy am loo xam ne dañ koy jàngat ci sa waxtaan wi mooy moom ku fonkoon ak bokk la. mbokk yi nga xam ne suñ borom daa dogal mu bokk ci fonkoon na leen daana leen dimbali daana jokk mbokk gi bu baax a baax daana nit gis nit am tudd mu dem teewe ko te booba meloon na noo xam ne fu mu teew rek ñu bari dinañ fa ñëw. daana fekk koo xam ne ko xaw a néew doole la muy ñëw ci bisam teel faa agsi jox ko ay yéreeg lépp te loolu mag ñi mu yar ñu wax nan nu ko maam daal daa sagal nit daal da koo mënoon lool. waaw daana sagal nit nga xam ne dañoo tolloon ci jigéen ñi tolloon ci dem kër daana toppatoo seeni mbir di leen utal ay boromi kër ndax booba li xew léegi di utal sa bopp borom kër booba xewut maam dañuy xam ne yow war ngaa dem barab sàngam muy nit ku yiw ku baax di doomi nit ku baax ñu woo leen. daana toppatoo ñi nga xam ne toll nañ ci dem kër mu leen di yóbbu ci ay borom kër. daana toppatoo ñi toll ci am soxna mu leen di wutal ay soxna. mbokk yi nga xam ni daanan bàyyi ko fii di génn àdduna tamit daana dem di leen taxaw boobu bi fi sëñ Mbàkke Buso di nekk sax da koy taxaw day taxaw loolu sëñ Mbàkke Buso moom moo leen daa jiite maam jullee gi sëñ Mbàkke Buso ko daa def. bu ko defee moom bu ñëwee fa lay toog ba miraas ma maam teg lépp ci loxo door sax bàyyi ko loolu moom luñ bind la sax mu ngi ci téere yi ñu bind ko sëñ Saliou Ka wax na ci lu bari. nga xam ni ak buñ doon taxaw rek di wax ni mbokk googu ñuy wax da koo fonk lu wér la dañ ciy joxe firnde ñaari yi. firnde li ma ni sëñ Moussa ko fonk ak mbokk la joxe ci tegtal yooyu waaye firnde dinaa ci joxe waat yeneen ñaar mooy ñaari doomam yu góor yi fi des yaa nañ fi yàgg te mooy xalifa bi sëñ Mouhamadou Lamine ñu tuddee ko sëñ Mouhamadou Seck Taqi doomi sëñ Abdou Khadir Seck sëñ Mouhamadou Seck Taqi moom lañ tuddee xalifa sëñ Moussa Ka bii te sëñ Mouhamadou Seck Taqi mooy jox sëñ Moussa Ka ay sagar
baayam ak yaayi sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay waaw baayam ak yaayi sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne sëñ Mat Sekk Tàqi mooy doomi nijaay sëñ Moussa Ka moom lañ tuddee xalifaam bi kon loolu day wane ni moom ku fonkoon mbokk la ndax xalifaam bi doomi nijaayam la ko tuddee li ci topp mooy sëñ Mat Dem mi nga xam moo topp ci xalifa bi sëñ Mat Dem mi ngi ko tuddee sëñ Mat Dem bu mu njaareem sëñ Mat Dem mu njaareem mboog sëñ Moussa ba tey ay doomi baay lan ndax seen ñaari maam yi jur seen waajur yi seen ñaari maam yi jur seen waajur yi ñoo bokk benn baay bu leen jur maam Tafsir Demba Roqi moo jur ku ñuy wax soxna Yaasin Ka soxna Yaasin Ka jur sëriñ Mamar Yaasin mu jur sëñ Mat Dem Tafsir Demba Roqi moo jur Ibra Penda bu yow mu jur maam Ngañ mu jur sëñ Moussa Ka nga xam ne maam Yaasin mii maami sëñ Mat Dem nga xam moo jur bàyyi sëñ Mat Dem ak Tafsir Demba ak Ibra Penda bu yow mi jur bàyyi sëñ Moussa Ka ñoom ñaar ñoo bokk benn baay kee day góor kee day jigéen ñu bokk benn baay Tafsir Demba Roqi moo tax ma ne la sëñ Moussa ku daa xeeñtu ak mbokk la di ko jokk di ko dox dama jëlale nag doomam yam tudde waa ko sëñ Tuubaa firnde li ma ni sëñ Moussa ko fonk ak mbokk la joxe ci tegtal yooyu waaye firnde dinaa ci joxewaat yeneen ñaar mooy ñaari doomam yu góor yi fi des yaa doon fi yàgg te mooy xalifa bi sëñ Mouhamadou Lamine ñu tuddee ko sëñ Mouhamadou Seck Tàqi doomi sëñ Abdou Khadir Seck sëñ Mouhamadou Seck Tàqi moom lañ tuddee xalifa sëñ Moussa Ka bii te sëñ Mouhamadou Seck Tàqi mooy jox sëñ Moussa Ka ay sagar baayam ak yaayi sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay waaw baayam ak yaayi sëñ Moussa Ka ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne sëñ Mat Sekk Tàqi mooy doomi nijaay sëñ Moussa Ka moom lañ tuddee xalifaam bi kon loolu day wane ni moom ku fonkoon mbokk la ndax xalifaam bi doomi nijaayam la ko tuddee li ci topp mooy sëñ Mat Dem mi nga xam moo topp ci xalifa bi sëñ Mat Dem ñu ngi ko tuddee sëñ Mat Dem bu mu njaareem sëñ Mat Dem mu njaareem mboog sëñ Moussa ba tey ay doomi baay lan ndax seen ñaari maam yi jur seen waajur yi seen ñaari maam yi jur seen waajur yi ñoo bokk benn baay bu leen jur maam Tafsir Demba Roqi moo jur ku ñuy wax soxna Yaasin Ka soxna Yaasin Ka jur sëriñ Mamar Yaasin mu jur sëñ Mat Dem Tafsir Demba Roqi moo jur Ibra Penda bu yow mu jur maam Ngañ mu jur sëñ Moussa Ka nga xam ne maam Yaasin mii maami sëñ Mat Dem nga xam moo jur bàyyi sëñ Mat Dem ak Tafsir Demba ak Ibra Penda bu yow mi jur bàyyi sëñ Moussa Ka ñoom ñaar ñoo bokk benn baay kee day góor kee day jigéen ñu bokk benn baay Tafsir Demba Roqi moo tax ma ne la sëñ Moussa ku daa xeeñtu ak mbokk la di ko jokk di ko dox dama jëlale nag doomam yam tudde waa ko sëñ Tuubaa nga xam ne waa ko sëñ Tuubaa ñi ëpp ci ñoom utal na leen ay turandoo moom nag nee na am na njabootam suul na man jàmme suul naa fukki doom yi tey ñaar xam nga waxoon na ko ca ba muy wax mbokk ga te loolu moom yàgg na ci waaju baax moom yàlla yàgg na ko natoo ak njabootam di fi bàyyi ko waaye daal li wóor ba wóor mooy sëñ Modou Gueye wax nga diggam ak sëñ Modou Moussa boo demee ci way yooyu sëñ Modou Kabir wayoon sëñ Moussa Ka ma ngay wax kóllëre sëñ Moussa Ka ak sëñ Modou Moussa gannaaw sëñ bi kóllëre ga moo waral sax toolub àllarba bi ko sëñ Moussa Ka utaloon ca Mbakke ba sëñ Modou Moussa di wër si tool ba di ko xool ginnaaw ga la am doomam jooju ñuy wax sëñ Amdi Moustapha waaw ginnaaw ga ba mu amee gan rek la ko tuddee sëñ Modou Moussa mooy sëñ Amdi sëñ Fallu muy aas kenn ku ne xam na ni moom sax bokk na ca mag ña moom it sëñ Fallu la ko tudde woon te doon wax diggante sëñ Fallu sëñ Moussa moom daa mel ni maam jant bu feeñ midi moom loolu du kéemaan boo ko toppee noonu la tuddee sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou Mbacke moom ku ne xam na turandoom ku siiw la moo doon bind téere yi te noonu la jigéen ñi noonu la ca meloon te loolu dama ko joxe misaal waaye ëpp na loolu ndax doomam yu mag yi sëñ Tuubaa maam moo leen doon tudd moom doomi sëñ Moussa Ka yu mag yi sëñ Tuubaa moo leen doon tudd gannaaw sëñ Tuubaa ku ganee te jamono sëñ Fallu moo leen tudd
kon loolu day wane rek ab taxawaayam loolu nag maanaam danoo taxaw seetlu rek waaye yow sa waxtaan yi mat na sëkk waaw sa waxtaan yi nga doon def mat na sëkk dara manqué wu ci kon nag yàlla na suñ borom dëgëral la sàmm la yokk sa xam-xam ci baaxoog sëñ Tuubaa jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daaray sëñ Moussa Ka seen mbokku Mahmoudan Ndiaye la fii ci Touba maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di jël nuyu bi ak ziara bi di ko teg ci yoxoy jëwriñ sëriñ Abdul Ahad Ka mu jàlle leen ñu ko ci mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ci biir ñëpp bàyyiwuñu kenn di jaajëfal bu baax a baax sunu baay sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ci bind bu am solo bi nga xam ne mi ngi ñu koy indil waxtu wu jot ci bordul maddi xasid ak imam Buseyri googu waaye it ni nga xam ne noonu la ñëwee ci xasid ak sëñ Moussa Ka gii nga xam ni da koo jëmale ci soxna jaaratullahi maam Mariama radiallahu anha mu def ci nu am solo waaye jëmale ko rek ci mboolem jigéen ñi ñëpp ndax xam nga dafa jël jigéen di wax ni jigéen ju ndaw araf ya lañ ko tënkam ba bis penc ba lañ koy tënki si Moussa Ka ku am solo la te mën a jàngale lool te xam itam ni ñuy jàngale jigéen ju ndaw araf ya lañ ko tënkam ba bis penc ba lañ koy tinki nga jigéen ñeenti araf la muy jiim keef yaa ak nuun mu jël jiim gi wax ni jiim ak jigéen mooy jekki bum jàllantu ndax bu jàllantoo asal njaaloontu del xool wooy woowu ni mu amee solo jiim ak jigéen mooy jekki bum jàllantu ndax bu jàllantoo asal njaaloontu maanaam jigéen daal kon moom li mu war a def mooy toog jekki muy toog te loolu day mel day indi ay boobu suñu waram doon wax ni wala xar na fil buyooti kunna ila axiril aaya dañuy sax ñoom jigéen ñi ci biir kër yi mu ne kon jiim ak jigéen mooy jekki mooy toog bum jàllantu ndax bu jàllantoo asal njaaloontu cofeel gu mat sëkk ko war cib sëriñam ku bëgg dof te ku dofut doo am ngërëm jaamu boroomam jaamu it boroom këram moo war jigéen su ko manee booley ngërëm njam tuñ ma jam siiñ maag njamul yàllaam la ak gaalu yàllaam wa ni yaasin sàlla waa koy mu ni keef ga na baax gaaf bari ngor toog fa këram na bari karsay kër yi sàkku ngërëm nay gone bum def mag te bum gàtt tuguj bum gudd lool fu mu tollu ànd ak laj koloñ nay gone bum def mag te bum gàtt tuguj bum gudd lool fu mu tollu ànd ak laj koloñ ndax am na hadis boo xam ni yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ki doon jàngale ni na ngeen denc jigéen ñi nga xam ne da ngeen mën a am ci ñoom ak njaboot kon muy jigéen daal yoo xamante ne gone lay doon nga xamante ne di nga mën a am ci njaboot bu ko suñu borom dogalee loolu di am solo kon nay gone bu mu def mag waaye nag bu mu gàtt tuguj waaye bu mu gudd lool it di am solo ndax na ko imam Buseyri waxe woon ca xasidaam ga moxtaarul adab la yastaki xisarun minha wala tuulu mooy koo xam ni day su ci jàmbat ab gàttaay bani tuguj waaye day su jàmbat itam am njoolaay day digg doomu do kon mu ni nay gone bu mu def mag te bu mu gàtt tuguj waaye bu mu gudd lool fu mu toll ànd ak laj koloñ
mu des yaa mu ni yaaja na yaatu kàppu yaatal dëkkandoom yaatal boroom këram ci lépp lu mu moom yaru te yomb te yéwén te yaatu cib sëriñam ca la mu yor bum laatu yaru te yomb te yéwén te yaatu cib sëriñam ca la mu yor bum laatu arafi noon gi ku ko boole xaj ji ci sa boroom kër gaaya duñ la xaj ji neex cere neex dareet te neexu làmmeñ neex lépp tey neex laate gàtt làmmeñ pëy du neex waay du neex cere neex dareet te neexu làmmeñ neex lépp tey neex laate gàttu gémmiñ jigéen na maandu mën a muñ te mokk di muñ di muuñ di mooñ cereem ni mekk muy bëy di am solo yu am solo lool masha Allah rabbi nga xam ni noonu la ko joxe ñi nga xamante ni ñooy soxna yi ngir ñu gën ko bàyyi xel muy lu am solo dal moom nit la ku am solo lool sëñ Moussa Ka yàlla ñu ko yàlla fayal xam naa maa ngi jéggul nag ci béy yi ndax du ñàkk xëy na ñu am ci ay njuumte ci liñ ko waxee ndax dañoo tiimut téere ba dañ koy jël ni rek ci suñu xel ndax dafa nekkoon bëyit moom yoo xamante ni ñu mokkaloon la bu yàgg ndeysaan tubarkàlla ndax yàlla dafa dogal moom sëñ Moussa ñu am ci moom ak cofeel lool ba ay bëyitam sax moom lañu jàngee wax niñ koy mën a waxee rawatina xasidaam googu di jasaawu sakuur géej gi ñu ngi ñaan daal yàlla saal na ko te bis ba yàlla yóbbuñ ci ak jàmm incha allah te njaboot gi yàlla yàggal leen fi ci barki sëriñ bi bàyyi la min jërëjëf am nañ bëgg bu baax a baax xam naa sëñ Modou Guèye moom day mel ni dégloo guñ ñu kiyam yooyu xam naa dinañ si ñëw moom incha allahu rabbi jërë ngeen jëf